relation avec le président Macky Sall. Qui puisse dire que man maay xaritu Macky Sall ci opposition bi. parce que xaritu Macky Sall ci opposition bi kay dina am passeport diplomatique. ñaata politiciens ñoo am passeport diplomatique ak seen famille. mais lu waral intox boobu. waaw mais intox boobu xam encore une fois dama ne la. parce que ñenn ñi dem na ba mu amul dig seen. boo setee dama ne waaw xam nga nit ñi xam nga boo setee. xam nga boo setee ñu xool xam ne jaar-jaar yaa mën xam-xam yaa mën relation yaa mën pédigré yaa mën background yaa mën domaine yi nga xam ne nii ñoom Sénégal yi soxla ci jiitum réew yaa mën mais foo jaar ñu wutal la lu ñu taxal. xanaa yaa mën ci lépp nag. mais man nag boo bëggee dëgg-dëgg. dama ne la andil ma président bu nekk wala candidat bu nekk mu toog fii ma toog fii ñu ne ko foo dëkk mooy la Mbadakhoune mooy la man Guédiawaye laa dëkk nga laaj waa Mbadakhoune laaj waa Guédiawaye ba pare nga jël jaar-jaar xam nga président de la République c'est pas tey jii c'est vrai chacun a le droit d'être candidat à la présidence mais président dafa am benn posture bu mu war a am dafa war a am jaar-jaar bu mu war a am dañu war a saytu moom ay qualité ak ay capacité yoo xam ne nii ku ko jox réew mi du ko saax-saaxee du ko foyee te man liggéey naa ba am xaalis parce que dama sonn dama ñàkk te sama ñaxuma parce que dama utiliser état nee naa la ma nekk naa ministre nekk fonctionnaire mosuma dawal oto état parce que dama xam ne mënuma accepter comme tey jii coow bi am nii ñu ne député dafa war a am oto wala ministre dafa war a am salaire am ay avantages d'accord ba ci loolu parce que ñun bu ñuy politique la ñuy politique du pour am une situation sociale dañuy politique pour defar qualité sénégalais yi ñoom beneen sénégalais yi dund am tawféex xale yi am liggéey ku nekk sa jàmm mais sénégalais yi ils en ont marre de la politique parce que boo nee politique ñun sàcc la boo nee politique ñu ne ko dëng la ma wax la ne man du ma fen. est-ce que defal naa ko rek maaro aussi. ci li ñuy jël teg Malick Gakou. rapprochement président xam nga loolu non xam nga maaru ma ci xam nga la moo tax du ma ci maar. xam nga la moo tax aussi ci yow askan wi. non xam nga la moo tax du ma ci maar. xam nga man Malick Gakou bés bu nekk du ma tëddee damay nelaw parce que je quitte avec ma conscience gis nga man mii di wax ak yow au-delà de cette question dama amoon du may reproché sama bopp du ma yëkkati sama loxo ne Sénégal yi dama bëgg réew dama yaakaar ne lii président war a mën a am ci ay capacité ak ay qualité non seulement intellectuelle morale éthique yëpp dama ko rassemblé moo tax ma yaakaar ne te ba pare jëriñ naa sama réew jëriñ naa sama askanu réew loolu moo tax ma yaakaar ne am naa capacité pour diriger Sénégal. sa xalaat ci troisième candidature. waaw léegi da nga wax fii léegi ne Yewwi Askan Wi amul benn sikki sàkk léegi Yewwi Askan Wi ñun on est des frères. mais avant xam nga tey jii. parce que dégg naa ñuy wax ak yéen nit ñi. non Ousmane Sonko c'est mon petit frère c'est mon ami en tout cas képp ku yàqal Ousmane Sonko te ci Malick Gakou ngay jaar. yaa ngi may dégg amul benn nit bu mu mën a yàqal Ousmane Sonko muy jaar ci Malick Gakou te benn nit ñi moo ñëw aussi wax ma ci Ousmane Sonko te moom xam na man xam naa parce que nag Ousmane Sonko bu dee dañuy xool classe politique bi je crois que man la ci gën a war gën a fréquenté depuis 2015 donc mën nañ ma jàpp rek ne mais bu baax a baax mais du loolu du ñu wax ci sur la place publique par contre du lu yàqal moom ak keneen de ci Yewwi Askan Wi parce que man je suis un homme loyal je suis un patriote je suis un homme engagé mais je suis un homme juste et digne aussi dans les valeurs alors donc président Sonko bi lii amee nii mais ci ma njëkk wala ci la bokk ci coow li ngeen dégg dama grand frère mais tu as tout mon soutien parce que simplement xam na ne moom xam na ne man du ma jaaxaankat xam na ne man. kon yaa moom di ngeen di faral di wax tout souvent. mais du moom rek yëpp laay waxal man Sénégal yàlla def ne damay wax toujours ne du ma teg ay pont damay def ay barrières damay teg ay pont toujours samay diggante ak nit ñi man ñëpp laa amal jàmm mais ci fulla ak fayda bëgguma ko ma yëpp fal yoon di ko jëf donc leader politique yëpp yi nekk Sénégal muy ancienne génération bi muy génération benn amul kenn koo xam ne nii aw ma ak yow des relations tout à fait de cordialité parce que loolu mooy suñu cër ñun dañu am un adversaire commun c'est Macky Sall. Macky Sall dama ne la li tax mu war fay jógee assises nationales yi da ko sànni ci mbalit dialogue politique national pour ñu am élection Sénégal mënuñu am élection yu normal chaque élection rek mu lambaaji moo yor ministre de l'intérieur moo yore Sénat lambaaji nan da nga jàpp dafa sàcc élection mais xam nga sàcc élection mais xam nga sàcc élection mooy lan xam nga sàcc élection mooy élection bu ñu ko defee pare classe politique bi dañu war a ci guddi gi gën nga bañ a France États-Unis ñooñu ëpp ay population foofu bu ñu voté ci guddi gi ñu xamal résultat yi mais fii tout le processus Sénat bi Macky Sall la leen nommé moo yor ministre de l'intérieur mooy organiser élection yi donc lu ko neex lay def c'est-à-dire lu ko neex lay def mooy ça veut pas dire que day def lu ko neex mais dañ ko waxoon ne ko au moins nañu def
CENI bu nga xam ne nii c'est une structure indépendante bokkul ci benn fànn pour mën a arbitrer kii homme politique. Maintenant bu ci des mooy PSE bi ñuy bañ wax mais PSE bi échec la. ah bon mais xale yi tey. dagal ñetti gaal su béjul nga ne gaal gi day dem France directement te du taxaw fenn mais gaal gi defe naa ne kon Sénégal xale Sénégal yi dugg ci gaal gi day suux. xam nga plan Sénégal émergent réussite itam jarul laajte man économiste la mën naa fa nekk sax di paradigme naan lii baaxul mais en réalité mais da ngay xool depuis 10 ans que plan Sénégal émergent fi lan moo yokk ci qualité de vie sénégalais dund gaa ngi cher mbay mi doxul napp gi doxul sàmm gi doxul éducation bi doxul xale yi amuñu liggéey mais lan plan boobu lu muy jëriñ plan boo koy def lan mooy conséquence su plan xam nga ñuy économie dañuy wax ne boo tegee plan comme man passe bu ma teg dama ne du ma appliquer passe bi en 3 ans croissance économique Sénégal bu nekkee 10% ko sentir ci xëyum ndaw ñi di nga ko sentir ci formation bi di nga ko sentir ci liggéey bi di nga ko sentir ci qualité de vie et environnement bi nga amee mais PSE lu muy def ay infrastructure yi muy def moo gën a cher ci àdduna et PSE bu defee tali autoroute tali boobu boo xoolee mooy tali bi gën a cher donc au-delà du fait que amul benn solo mais opacité bi nga xam ne nii ak manque de transparence bi nga xam ne nii moo yore plan PSE moo tax PSE lajj boobu nag ci li ñu boole la bokk ba ca des mooy le dossier Ousmane Sonko Adji Sarr mais d'accord uma ci ni ñu ko gérer ba ca des mooy li ñuy prêter président troisième mandat mais bien évidemment parce que quand même tout le monde sait que dans ce dossier là il y a des rangs complotistes maintenant jëlee ci des mooy l'histoire du troisième mandat mais le président de la République n'a pas droit à une troisième candidature mais d'accord ma ci alors comme man damay politique nekkuma ci bës nekkuma ci yëfu caaxaan damay wax ak Sénégalais ne leen dama bëgg ñuy déglu waxu nit xam dëgg dox dëgg def dëgg jëf dëgg dëgg mooy lan man dama ne kii d'accord ma ak moom ci lii ak lii yaa ngi may dégg benn 2013 laa génn ci gouvernement Macky Sall ban ministre Sénégal nga gis mu démissionné ci gouvernement ba indépendance amul sax ba indépendance amee ba léegi xam nga démission nag dafa am ay démission ak démission dafa am man damaa démissionné ci gouvernement parce que d'accord ma bind sama lettre de démission xaatim ko jox ko président de la République moom ci boppam mu ne lan moo tax nga démissionné moo ko déglu lii moo tax ma démissionné benn 2014 2015 ñu dàq ma AFP ma créé grand parti ak ñi ma àndal 2016 ma xeex ak Macky Sall ci référendum 2017 ma xeex ak Macky Sall ci élection législative 2018 ma xeex ak Macky Sall ci parrainage 2019 ma xeex ak Macky Sall ci élection présidentielle ginnaaw ba mu fànqee sama candidature te moo gën a xam ne am naa parrainage parce que man Malick Gakou mënu ma nekk Malick Gakou ci réew mi ak li ma fi def manqué parrainage mais gis nga ni ñu ma def yóbbu ma deuxième tour saaxee ma ba pare. fexe doo bokk. ma ne du ma bokk kon mënu ma bañ a ànd ak Macky Sall 2013 2016 2017 2018 2019 2021. ngay ànd ak 2022 non defal naa ko rek waaw man kan xanaa nag léegi xanaa ñuy wax ne man damay ànd ak Macky Sall xanaa bu Macky Sall du ma dee ba gagné ko ba pare ba ñu def passation sur la ànd ak moom jëm fan. ba mu jeexal. non attends xam nga dañuy bàyyi ay waxu caaxaan xam nga mag du foo parce que bu dee ay wax rek la yow mën nga ne man Macky Sall lay jàppale du ma neex ma ne yow Macky Sall ngay jàppale mais fan nga ko teg mais da ngay xool sama doxalin ndax sama doxalin dafa nuru doxalin koy jàppale Macky Sall man Macky Sall xëyulu ma fenn te soxlu ma ci moom dara man bëgguma nekk ministre benn bëgguma nekk député bëgguma nekk directeur général man soxlu ma ci état dara ok defal naa ko rek man soxlu ma ci état dara parce que maa ngi ñàq maa ngi xeex maa ngi liggéey maa ngi daal sama doole te sàcc ma alalu état te état yoru ma ba ca des benn poste laa yaakaar ne moom laa soxla mooy poste ba mu toog te du ma ko jox te ba ma ko joxoon nit bëgguma ko parce que Sénégal yi ma koy jox en février 2024 ma jël ko ci changer Sénégal. ok waaw mais c'est normal xam nga dama wax ne man bi may wax sama jaar-jaar dama ne la man dama juddu quelques instants après sama yaay gaañu te xam nga loolu dara mënu ko gën a métti si àdduna d'ailleurs si li nga xam ne mooy challenge yi nga xam ne moom laa yore waaw xam nga loolu sax dafa bokk ci li challenge yi nga xam ne nii moo tax tey jii ma yaakaar ni Sénégal il faut ñu jox ko ku yërëm Sénégalais yi ku xam Sénégalais yi te man dama xam Sénégalais yi parce que mu dund Sénégalais dama bëgg Sénégalais yi te muy dëgg te loolu bu doon ci sama yaay rek la yem ñu ne waaw mais amul kër gu mu amul Sénégal bu ma la waxee ñeenti waxtu yu nekk jigéen faatu Sénégal ci mucc loolu day na waar ba tey jii may wax ak yow
moo tax ma créé fondation maternité solidaire ànd ak sumay xarit chaque année ñuy dépensé à peu près 200 millions di ko jàppale structure sanitaire yi di dugg ci àll bi di jënd ay garab di porter plaidoyer bi pour que au moins dégg wàññi